Alors Pape Diouf, nous avons été beaucoup de l'album parce que dès que nous avons cet album, physiquement, l'album n'est pas encore disponible. L'album est un peu de genre de Guinée. Mon nek ci ginnaw album bi quoi non il faut que ñu xaar uh-huh. Donc demande yi alhamdoulillah mo bari biñu def séance d'écoute bi on était sur ben lot de départ nañ tirer ben 15,000 en attendant yenen tirage yi donc biñu défé séance d'écoute bi gaay yi commencé def sen précommande avant ñuy paré séance d'écoute bi yegg nañu 25,000 commandes précommande donc c'était samedi ñu on a prévu pour guéné ko def benen commande bi pour mu ñew lundi donc demb ci goudi nak la affaire yi di dog exi donc exi nañ ag nañ actuellement à 60,000 précommande yo xamné seni borom ñu may sonal di tok di xaar mais xam nga lool aussi il faut liguey bu metti la parce que dañuy jël cd yi duggal ko ci pochette bi plastifier dog meuna def livraison bi bien sûr donc par rapport ak pirate bi buñu génné won ben lot bi rek gaay waxuma la dañ koy amando hein non dañ koy redupliquer donc ci yoy rek lañ nek ni té xam nga légui génné cassette dafa metti bien sûr c'est beaucoup d'argent xam nga frais yu metti lol motax quoi mais fim nek ni man sax dama sonu ni suma guenné ci radio bi ma ngi dem bureau ba quoi pour xol ndax vraiment gaay paré nañu quoi def nañ affaire ci caisse yi quoi jay la lo fa ci réñoré lol olo fa ko wax waye tan moment bu bax bo xamné nopi dañu raflé nga and ak sama ben copain bo xamné il est connu au Sénégal du par la danse mais après mu feussel bopam ci walu tassou papa ndjay ciou ma ngi lay ziar bu bax bay gor ma yang ci jama papa sidi ma ngi lay fay ma ngi lay ziar nga bax Sénégal yépp gërem sa ligéy jërëjë ñepp rafetlu lu ko ndax ayontuo da nga ay dedit bul dekone way upp na alors yeen ni ñi doora dab deglu bi ñu ngi urban radio dakar urban zone moy émission bi ñuy amal lundi ba vendredi bu 18h joté ba 20h tay ñu am mbekté dalal un grand artiste un grand anane du nom de Pape Diouf leader de la génération consciente Pape Diouf da nga no yep wala ñun da nga fogné do nu la ragal ba nga tok ñenti at génné wo album tok bam neex la nga né da ngay indi in join pourquoi 4 ans d'attente pourquoi nga tok ñenti at di xaar lo nit ñi bu tay nga sanni ñu ben single suba nga koko lu ñu yone ñu ben koko rapé c'est comment non c'est du dara busy le won rek mais bon je pense que lolu mom dotul sax am quoi parce que sonuna trop ci album bi waxuma la sax fans yi sénégalais mais sama wa keur chaque dam nañ ba tonkuma ndax lan non demul studio quoi parce que yaangi top contrat yi top soirée yi top voyage yi manelen mais ci la bokku parce que bo guéné album nit ñi diko consommer di la wo ay contrat ci promotion album bi nga mujjé guéné ça veut dire que album baangi dox su fekkone nak woowuñu ñu dañuy xamné nak dug studio jotna mais comme que ba légui nit ñi wo di signer ay contrat de partout kon sante yalla la mais bon dem na ba xamni artiste bi doto source bop rek mais da ngay soralé say fans soralé say mbokku et puis musique bi fofu la tollu légui quoi 4 ans quand même c'est trop et puis je pense que ni légui mom dina len promettre que vraiment chaque année ma guenel len ben affaire quand même franchement mais bala ñu dikat ci album bi nga xamné mom nga guenné ci 4 ans yoy mom la sénégalais yi xaar mais bu ko jitu Pape Diouf t'as pas du tout chemin ci sa carrière musicale bi nga ci duggé lem zew jamono bi ngay def sa carrière solo tamal nga ñu di ñu guenel ay album yo xamné à chaque fois on se demande est-ce que gaane bi dina mëna yégalat bar bi plus haut c'est quoi le secret d'un travail d'un artiste qui met à chaque fois des albums qui marchent parce que bari na ñu guenay album ça ay natango artiste lañ défo lu ñu défu taxawo ci micro bu ñu taxawu jaaro ci studio yu ñu jaaru mais bo guené da fay neex c'est quoi ce petit truc que tu as que lan moy def différence bi entre Pape Diouf et les autres waaw yalla rek d'abord parce que lepp lu nit mën suñu borom tabarak wa taala mo nek mo la dolel donc lepp rek suñ borom mo nek suñu ginaaw benen bi ci top aussi moy liguey dama gëm ni bo ci duggé rek dafa am luma laaj tanku kanam nak sérieux ak efficacité mo koy joxé benen bi may tejé aussi moy Pape équipe buy gagné kenn duko changer deug la donc sama carrière dafa am ñuma ko démarré ndol muy Prince R génération consciente ba ci sama staff bi nga xamne ño nek suma ginnaw nek dans l'ombre projet bu may tek ñun ñokoy tegondo ensemble sumay dug studio bala may dug studio amna équipe bo xamne ñom lay ligéeyal ci walu parole yi
amna équipe bo xamné ñom lay liguéel ci walu musique bi amna équipe bo xamné ñom lay liguéel ci walu promotion bi donc ñoñu nak ba tay jogu ñu fi ñi ngi fi di and kon dafa am génération consciente dafa am team musique team lyrics tout team ci lyrics ci musique événementiel ci conseil deug la vraiment muy équipe bi nga xamné ñoy yëkëtendo ñoy dorondo kon je pense que équipe buy gagner à chaque fois jaru changer lolo waral nak projet bu ñuy dugg rek dañu paré sax album né gaay le boulot continue le travail continue donc ma len di sante di len gëreum parce que ñoo man ma nek ci kanam ñom ñoo nek ci ginaaw waye nak ben lam rek du yëngatu tay mi ngi ni bo xolé tay Urban Radio ma ngi len di déglu sa suné yeen ngi ci kanam tay suñu xarit Alhaji Mane mo nek ci ginaaw moy avec le peu de chacun on parvient à faire des trucs trop bien park yurent Pape Diouf tay nga guéné ces albums lolou nga ñu annoncé won nga ñëk ñuko annoncé mu avorté ñu ngi lay djébal suñu dial mbollem Sénégal sa ngeen binu yégené sa wajuru goor dafa laxu nga nekkon ci dëj ñu bari ñu ngi ci téléphone bi fi mi nekk ni di ma jëma nap ma falé guma len ci kanam touti la len di permettre ñu mën dugg buñu bëggé wax ak le leader de la génération consciente au 88 628 23 23 donc moy numéro bi len di permettre ngeen jot ñu ci kanam touti 88 628 23 23 xamna ñu ngi ci da nga né salam alaykum rek ñu commencé woté donc dama len di xaralé en attendant album bi nga gën programé ko nga ni 60000 albums 60 précommandé manam lo xamné jënd nañ ko ba paré Pape Diouf c'est du jamais vu c'est lima xam bok officiellement album bu gën bu défé 25000 ventes day def disque d'or si je ne me trompe pas est-ce que tu n'as pas essayé de te renseigner auprès de Sodav mi nga xamné mo fi woutou bézé ak nga xamné ñoy taf hologramme yek yoy waaw xam nga on aura le temps est là parce que déjà intégralité album bi sénégalais amagun ci accès déjà mais lepp rek dañ koy tek ci loxo suñu borom ndax suñu borom moy def luko sop mbir yow li nga mën rek moy liggéey defal li nga wara def jël li nga wara def nga tek ko ci loxo yalla suñu borom donc man lool la gëma lool moy sama idéologie ba lu ñew rek non la koy jappé gis nga biñu démé zénith bima ñëwé 4 jours avant promoteur bi tape ma accolade ma né ma tu vas jouer à guichet fermé dama santat yalla que ni li yépp suñu borom la mbiru suñu borom la suñu borom moy xol lu ko neex mu barkel ko donc album bi aussi wax dëgg yalla su dé rek liggéey nañ ko ci anam yu sel jël nañ suñu temps sonu nañ ci ba xamni ñun sonu nañ ci donc té comme que sun borom néna ku ñak rek jariñu am nañ ci yaqin que ni vraiment luñ ci am rek dinañ xamné wax dëgg yalla peut-être mérité nañ ko ndax liggéey nañ ko et puis essayé wuñu nak mélomane yi on a pris le temps qu'il faut Alhaji Mane musicien la artiste la il a fait presque énormément de scènes dans le monde entier donc xamna limay wax xamna un produit de qualité bien sûr donc vraiment et que un produit de qualité boku liguey ba paré lo ci am rek suñ borom manam sa wërseuk la quoi ku nek ngi pa cho son bi nan bi moma neex bu fekke seyna bu nyaay mo ngi nan rekeunte moko neex man ma ngi nan dignité man la bëgg choro mbar nyaay nan non mom yeungal geuseum moko gëna neex chacun se partage les sons tant soit pour yiñ ci jotagum kon dañu dem xol rekeunte ñu déglu ko après ñu dik ñu jël quelques notes xol li nga ci wax ci rekeunte bi naka lay démé nonu papa bu ma poser bu mu la jaaxal ndax yoy samay fem la parce que tay grave moy bëgg ray tay do mala may dara tay do nit mais par yaay dégg bakk yoy brad chaque sa jappal ma ci ci di fa dégg ma pap ci di fa Vous écoutez Urban Radio Dakar Pape Diouf lan nga wudd ci rekeunte bi moko deg dama fagone dank ku nek day dank sa courpagne djubal sa morom ñu def ñu xex wa xam nga pap musique folle album bi mang ko tudé enjoy et que dañu tollu jamono bo xamni maintenant les gens stress beaucoup trop de stress voilà donc imaginez tay da ngay romb ay groupe ñu tok buñu amul dara mais buñu amé sen ataay sax dañu contane parce que am gis nañ luñu bëgg ñing koy enjoy bari wul ataay la war nga soukere chain la mais ñi ngi jël good time ci chain bi billahi légui aussi di nga nek ak sa jabar sa nek wala sa kër xam nga soit ngeen wara genn wala xalé bi sañsé nañu ko ya fi nga genn tay li nga sol yow xaram ñu duma la may dara di nga xamné mala dakk sañsé duma la bal dina sañsé lu jogati yow li nga sañsé donc muy ay genre morceau comique yo xamné
c'est réel dafa am folo digënté nit bu nekk ak jabaram ci bir négam nit ñi waxtané di café di kaf xam nga manam bu buñu xeyé ku nekk liggéey ba wacc sonu ngeen war ngeen décompressé wu tok waxtané ko donc waxtanu nek bobu la génné way ko lolu moy rekënté bi mais est-ce que xam nga ni stress bu bari bari na lu muy tass ay sey ci Sénégal ay xalé yu bari yu sey mais xalé yëpp seen sey yaangi tass malako wax mais imaginal nak tay ñaar ñu mère jekki jekki wacc ki mère fi ñu tok tal seen télé ñu sétane wala déglu morceau rekënté bi mu nekk waxtaan bo xamné direct la amul intermédiaire par force di len djubo bu fooru sante amé sax day dañ day dañ wala mais bi kenn ki mën na comprendre ben pap sidi bo xamné tonkat la waaw rek gis na jabar ji daf ko fassal kanam parce que dembe dafa goudé wacc wala dafa gis message waaw mu tégal ko say le rekante bi mu jex tak yok ko bom sa sticker wallahi wallahi ma lox lolu c'est trop bien j'adore alors pap djouf ci liñu jotto defagum ñu waxtaan ak ci li nga xamanteni ni modi événement yi nga deugmal parce que album enjoy defena da nga ci bëgg xaru mba nga bëgg ci wone lo xamanteni parce que pap djouf dañ ni tel nga ni pap djouf bercy pap djouf gambie pap djouf brésil le 12 mai nga ni anniversaire 6s ak corridor medes kon ñu entamé ma doli wat ci medes hein kon pap djouf salam alaykoum album malikoum salam événement waaw c'est normal duñ ko jël ben par ben waaw parce que man bima déggé bercy yang ko annoncé daw defena bu ñuy waxtaan nga ni en 2018 da ngay dem bercy mané waaw pap djouf bercy du risque wala bam yag mané attends man pap djouf deful zénith mu nek guichet fermé defo dok poulman mu nek guichet fermé zénith lo ci doli du bari defena su mu djum waaw xam nga artiste mom il faut ngay def ay événement de grande taille événement de taille yo xamné do djug rek nak dem ndax lepp lo gis yoon la lepp lo gis rek ci aduna projet la effectivement donc avec le temps on a travaillé biñu sentiré né que ni jotna ñu né nan ko nak taxawal pour def bercy donc ak suma rek matar job subatel ak suñuy partenaire yu nek en France ak mon label prince art ba kérok bercy passé bu youssou bi ci lako suma mak sama idole youssou annoncé donc muy bercy bo xamanteni ce sera un bercy blanc bercy blanc moy bercy jam bercy bo xamanteni dama ko djé Afrique ndaxte fofu lañu tollu Afrique sous région bi dañu wara gëna bolo gëna and xex contre terrorisme bi donc ak yenen yo xamné war nañ ko mëna défendre gëna vraiment bolé suñu complicité pour luñu songu mën ko daan effectivement parce que bo xolé à chaque fois suñu dom yi pour ñu dem à l'étranger wala ñew day metti ci ñom té yoon bi yoonu tukki warul metti dedet comme tuba bi bu ñu bëggé ñew dañuy ñew facilement bu ñu bëggé dellu effectivement suñu président yi aussi à chaque fois ñi ngi nekk ci ay pression yu metti yo xamanteni liberté bi ñu wara am xawna dess donc ci bir lolu nak ñu né ñun dañu bëgg def un bercy blanc wo africain yi tek ben thème bo xamni kuko deg dinañ xamne ñun africain yi gëm nañ suñu bop te yit gëmënte nañu suñu biir ndax mbolo rek moy dolé donc lolu moy thème 13 octobre lolu moy thème bi ak nak bon événement de taille bo xamanteni lañ koy def vraiment concert def ko fête inviter suñu mbokk yépp inviter askan wi inviter fans yi inviter vraiment artistes yi mu nekk événement bo xamné fête lay doon ku nekk gisi sa bop ba sénégalais bu ko sétane rek fier lutax ñu jël suñu culture exporter ko yobbu ko à l'étranger merci ara aura de la couleur le 13 octobre inshallah yalla ñu ci yalla yobok jam papa djouf sera au bercy de paris ce 13 octobre inshallah bu andek dogolu yalla ñu ci yalla yobok jam ñu mën ko enjoy kon ubil na len téléphone bi yeen yi nga xamné yeen ñu bëgg jot au 88 628 23 23 papa djouf ci thématique yi ñ lay faral di dég ñi faral di dég des fois ngay aborder ay thématique yo xamantene ni défacé à vocation publicitaire man amna ben bu mala mësé dégg sax bo xamné dang ko def publicité mais les gens n'ont pas compris que dañ la fay publicité moy bi nga défé TER mu indi won polémique ci ñu bëri ñu comprendre yoyu affaire yoyu numuy démé ak ay station yi ngay publicité lolu dañuy ñëw wax la nga wayal len parce que dañ la neex wala dañuy jaar ci sa agence pour nga wayal len parce que dafa am waaw xam nga ki nga xamné yorna produit
bëgg mu jaar né produit bi kat dama bëgg mu am visibilité mais damay xol ban artiste ak ban profil artiste le produit bi correspondre bien sûr pour mu mën ci liggéey ngir ma mëna jaay sama produit donc liggéey na ci ak Samsung liggéey na ci ak Total liggéey na ci ak vraiment produit yu bari terre aussi produit le produit bo xamanteni bu wara visible waye nak produit le bo xamanteni bu exceptionnel la ndax pap ku nek ku sañon ce rew rew mu nek lepp bepp jumtukaay bu fa am da ngay bo sañon mu am ci ce rew bien sûr tay damay tukki dem à l'étranger di dugg ci TGV yu bax ay tramway am confort ay tramway centre commercial yu muccu ayib aéroport yu bax yu rafet parce que yoyu moy première nécessité yi nga xamanteni d'accord day bok ci développement wu rew pap yaangi fo am solo amna ku nek en ligne nga bal mo djel ko rek parce que mu ngi insister bobu legui salam alaykoum allo allo waaw ku bax ma ngi lay ziar sante bu bax ba yaangi ci jamm sante bu bax kan la pap djouf waaw serigne bi mu ngi lay deg assalamu alaykoum ça va na def pap djouf waaw serigne bi ma ngi lay ziar sante nañ bu bax ndaysan ñi ngi lay ziar bu bax dañu contane lek vraiment di le remercier ci toute génération consciente merci beaucoup wa man la demba kanté clavis eh dembisto wa dembis dembis je contane vraiment dembis boy bandi allo dembis allo dembis allo wa résolu boy xawa bo neexul astu gay mu ngi en ligne momi tamit astu ñu ngi lay nuyu mën nga waxale yow it yow ak demba yene gi en ligne hein allo waaw dafa melni nak résolu mo xawa nakari nak allo asso réseau bi mo nakari mais c'est juste allo salam alaykoum ngi may dégg ndaysan ñi ngi lay dégg demba allo demba ñi ngi lay dégg allo voilà c'est juste là pour donner un témoignage ci pap djouf ouais que man jarna fu nek mais ligéel pap djouf mom vraiment dañu dëng ci contact bien sûr demba allo amna keneen ku nek en ligne ñu jël ko allo Demba Kanté wa allo salam alaykoum malikoum salam ku bax assou mën nga rappeler wat ma ngi djéglu man ma la couper pour nga baña yag ci ligne bi té yax sa crédit ku bax nakam wa chat ngok way allo chat na nga def chat ma ngi lay ziar chat way wa chat ngi ni borom dalé di len nay di len ziar ba ndaysan rek ndaw waaw fa gis mom dañ ko bëgg tour mi tay album bi mom dina ci am xaalé ci carton yalla amin way lool la bëgg dé ci samay borda bari way sama ay sama borda bari nek ni amin way ci amin ya rabbi barke borom touba bima annoncé 60000 ba légui ñi ma yoréel bor ñi may wo billahi ndessa sama rak ji yow nak ya mag luma neex chat way way chat chat day neexal émission xolal xaar bi nga ci bëgg ya nango ci am amin way chat amin way du gërem wa 100% nga xam na ñoo bokk groupe ñom demba war yi 100% ndaysan 100% par jour ay ñom jim ci am xaar ñepp da ndaysan wallahi ndaysan wala di bëggé ñepp rek ndaysan way yeen pap mi fum deuk chat mi allo amna keneen ku nek en ligne allo mais chat sa fante pire la nak pap sidi bul déconné pap du ko dé du tardé dara du tardé dara allo amna keneen ku nek en ligne ñu jël ko Demba Kanté bo ñuy dégg kontane nañ allô dan nañ trop ndaysan koku dafa melni dégguma allô amna ku nek en ligne Papa Diouf en ligne sur Urban Radio Dakar 97.1 au serveur vocal vous pouvez nous joindre au 88 628 23 23 ñu ngi ci décortiquer li nga xamné mom modi album Papa Diouf bi nga xamné mon ko tuddé enjoy c'est pas ça par rapport ak li nga am rapport ak Gambie la wala nga bëgg wa Gambie gën la dégg parce que dañ la bëgg wa Gambie waaw dëgg la ma ngi remercier Demba Kanté morceau bi ñu dégg lu moko jouer voilà da ngay dem fune donc di gis ay jumtukaay yo xamné bo sañon day am ce rew kon tay buñu amé terre président Macky Sall andil nu terre man ma dëkk ginaaw ray xam li ñariñu auto ray nek artiste di woy xam luy ñariñu auto ray nga xamné auto ray bi suñu buntu kër la daan jaar chaque moment day corné embouteillage bi am bouchon bi am hein wax dëgg yalla loolu avancement ci réew la loolu manam woy ko pour man plaisir la ci man sama fierté la
ndax tay don na am luma nakari en tant qu'artiste messager ak fiñ may xaar leader de la génération consciente ñu andi projet terre sénégal benen artiste diko way donc motax ma jël morceau bi way ko ba paré nak mu nek fierté et puis pap mo wax la dara album bi intégralu album bi man personnellement terre bokku na ci morceau yi ma gëna neex yi ma choisir parce que morceau bobu woyantuma ci dama té woy deug kon mu ngi ci album bi waaw dama ko sentir woy ci deug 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 ñu dugg ci ay flan yu metti xam nga nan lañuy def oh amna kuma yakal xaram daw dabiko buñu diké da ngay way terre namal bat bi amna allô commissariat du quartier j'écoute allô une personne en ligne ou un auditeur ou une auditrice allô 88 628 23 23 si vous voulez nous joindre ou avoir envie de parler à Pap Diouf, l'opportunité se présente à vous 88 628 23 23 mais man ci lima jang ci tracklist bi ni mako gisse ci annonce bi terre bi gisumako ci ki album bi de si terre bi dina dugg ci album bi da fay dugg yeah finalement day dugg ci album bi est-ce terre bi yow dañ la fay wala dañ la dang ko def pour woné Macky Sall mom mo nek ci wala dang ko way parce que conviction la comme ni nga expliquer lélé mais conviction la ba paré fay nañ ma fay nañ ma honnêtement waaw très sincèrement fay nañ ma parce que projet la ligué la on a sorti un budget et que morceau bi aussi y a beaucoup de chanteurs yo xamanteni bëggon nañ ko way ñu def appel d'offre waaw pour ñu baña yaakar na mbiru par lola wala lenen y a beaucoup de chanteurs yo xamanteni paré won nañ pour way ko bien sûr mais man tamit ma défar suma maquette proposer len ñu gis ni que lima def peut-être liñu bëggone moy lima way donc finalement ñu jël sama option nonu la ñi xamul ñoy wax mais appel d'offre non lay démé amna ku nekk en ligne allô salam alaykoum malikoum salam modou gay mbour dong ndey mam terna drive wa modou gay nonuy deglo yow dessa man modou gay mbour 100% pap diouf wa waaw sama raki wa sama raki nak ñom fuma dem dañ may top wa modou ana wa mbour geej dom ndey mam terno sama rak waaw mu ngok mais ja pap ni ngi lay jar mais ma ngi len di neel tierno bu mu yakam dina xaar chaque minute tierno ak may wo pap cd bi fum toll mu ngi nonu dem na banane ma billahi damay porter plainte ibou ndour lek len lu ma ngi firinu dougal ko eh yow pap mbour nga joge mais astu ye sonna aussi bay len ma dougal astu na nga def astu gay moy sen digel balma ma djoum dotu mako def dougna ñetti yoon sama papa ji sama papa ji jaral na ma duggu crédit 50000 mais merena la balma astu kon wacce na pap mbour wota watal yow astu way astu ngok astu pap siri ñi ngi contane tay suñu papa ji nga invité tay jerejeuf contane na man tam wax deug yalla ñung koy rafetlu dila ñaanal sa liggey lepp li nga bëgg yalla ko ya ko xam yalla ko suñu borom defal amin way astu min di ñaanal suñu papa jojo album bi nga xamanteni mom la gënné diko ñaanal barki sayidina muhammad lepp li nga xamanteni amna ci xalaat yalla nako suñu borom rafetal kalañ jotam amin way ba disque d'or gënni ci ñing koy ñaanal parce que papa diouf nit ku baax ngi nonu papa sidi fall barki rasulullah ñun dañuy and ak bañuy and ak papa diouf dafa yagg man ngay wax baaxu papa diouf man mi ko xam barki demb tay jini barki borom touba bañuy and ak papa bañuy and ak bari na mëna ci bind livre wala bañuy and ak mom dafa yag trop sax barke rasulullah mais nit ku nek nit nga gor la tay ji dañuy deg lu nek ñukoy daj ndax pap diouf mais pap diouf moko jar ñun dañuy def lu nek man mais pap diouf mo jar lolu ba tax tay ji ñu top pap diouf dañ koy ñaanal rek lepp lu mu bëgg yalla suñu borom defal ko ko ci barke sayidina muhammad yalla defal ko jam album bi yalla defal ko ci disque d'or amin ya rabbi yalla événement yu jëm muy success bi 12 mai ak bes bi yalla suñu borom defal ko ci xéewal lepp li nga xamanteni ni sentu nako ci yalla nako am ci barki sayidina muhammad contane nañu yalla na yalla defal jam yalla na yalla defal jam xara ma jox la benen fan système surprise eh yow nak rek la prévoir ronde ya nga bëgg appel defal nak non allô amna ñeneen ñuy xaar allô oui eh sunu papa lañ soxla nak yow tamit bu ñu nekkul way mamita ah mamé ngok wax yow ki ndanal la yow ndanal la ki moy sunu king ndeysane barki borom touba ndeysane mamita ko xol ya ko xam amin way yalla nako yalla defal daraje sidina muhammad sallallahu alaihi wasallam papa yow di jomul ci adina ndax sa yeex ndeysane papa fongu say fans jégué say fans ndeysane bëgg ñu loolu sa foñu faaleñu heure bu ñu neex lañu dugg sa kër heure bu ñu neex lañ lay wo am ñu sans interdit sa kër ndeysane Diouf lo bëgg yalla na la ko yalla defal amin way sa baye be tudd ci aljana lam la doon ñaanal yalla na la fekk fi nga nek barki alcorane karim yow ndam di nga ko am disque d'or di nga ko am bu soobe suñu borom bërt bi ñu jëm ndeysane papa
yow ndam rek ngay am lepp ci rek la lay wax yalla fadi wer amin way xar yar la xadi ci dara gay nabi mustafa ñu ñun ta ginnaw bëgg la ba mu jeex te du mësa dañ man ma la bëgg sama biir xol la nekk fepp suñu yaram xol lay waxe papa nak man ay ki yo radio yi ki yu ma ci mais papa barki nabi mustafa man dal papa ya salam ci yow rek contane na trop ci yow chérie bébé bass yow ya salam ci yow par ma fas le mbarka salim ah eh bismillah mbarka salim waxal mbarka sama dom mbarka salim li mom lima ci ñëkke rek moy l'histoire retiendra cey mbarka way na 24h 65000 exemplaires li ken musu ko li 5000 mbarka wañil 60 la non li ken musu ko gi dañuy ñaan rek nak mom mom xeyna yeen saqeyna seen xam xam bari wu ci mais ñun ay domam li sama copine wax heure bu ñu neex lañu du kërëm heure bu neex lañuy genn deug la bañu juddo yagul waye bañ ko bëggé ba tay dara ñaawul wallahi ndissane muy ku dara bëgg di wo ay fansam ku ci am man barki dem sama nijaay dafa décédé mu ñëw fa ci kër ga dox na xaaliss bu bari loolu muy def nonu bu ko neexon na du ko ci fekk mais bëgg na ay fansam yow waxuma la disku door waye yëf yi day gëna yok dem ma ci sin walu mi ci mala kor ñinga ma réri ñor yow jam rek ngay am sa doon na ci na banda ñun ñoo la dar ni dar ta nga ñega dama juufé sa dama ci yéré yow ñu ñoo la yow jam rek ngay am yow ba ba ci dundal no barki mom la mel lañu wax mais barka na dañ leneen lañ fay def mais yalla na yalla mo tali lepp yalla rek yombal lepp ci barka señ salu mbake na yaaka wallo dundal allo man, allo waaw astu allo waadu astu jaaray la fogg mo dugg ba jaaray way jaaray da xess ndaysan jaaray yaangi xess ba legi pa fogg mo dugg yow ndax da nga ko ndaysan jaaray yaangi bëgg yaangi la dal ndaysan pa ci ñu tek yalla la fa yalla tek fu ko raw mais yeen la yow bëggoñu joy bëggoñu raflé man neena la namuma daraay dakar ndax sama dom yaay papam sama dom bébé yaayam waaw buñu fat bu aïcha duggé sa biir kër rek sama xel dal barki rasulillah aïcha suñu dom dama ñaan tédé bi yalna kawé sa njott amin way lepp lo ci sentu ci sa carrière yalna lako yalla may ci tédé bi mu don sa ndik lay ci barki sayidina mohammed djubolé lak say fant djubolé lak sa jabar amin ya rabbi waaw ma ngi la koy ñaanal djouf lepp lo ci am njott yalna ko yalla mortali ci barki sayidina mohammed da tok ba fekke ndar sayidina mohammed xale yep amin jaray amin way kontane yow am rek dang ko mérité ndax tayal ñoo la gëna kontane lol allo wi ki yag na ci ligne bi taxaw di xaar ki mo goré allo allo salam aleikum wa aleikum salam wa man la demba war eh prési ki moy prési mais demba balma yag nga fi ha ki moy prési mais ak taxam ngeen plateau sen plateau bi dafa graw bu le déconné sen parce que ñett pap ñoo tok ci plateau bi mais waxna deug de mais mais lolou dafa yeme lolou da mais demba naka war ana war wa war yi mais nice mais content nañu djadjuf mom content trop pap senegal mom ñep sen xol dafa sété sans yi deug la rawat na wa diaspora bi sans yi yow ni nga ñaké jot ñun ñi non la ñaké jot ndessane nak nekk nga woté xam nga sa album bi gennagul sax mais félicitations ya nga jolli ndessane mën na yow nak xam nga li nga ñu mënal ndessane japp na yow déssé la toñu dara ndessane dang kay wax à chaque fois da ngay rayanté pour sa pour say fans ndessane xam nga ndessane yow mën na né say fans ñoy sa famille ñun ak yow ñoo bokku nday ak bay lay li defo bëgg dana ma ci bëgg dëkk ba dëkk fa na la dëkk ba bëgg nga dëkk fa Allah ji ko rafa le mo bayu sayidina muhammad
sen ni jani jada fo gore